waruñu koo jéem a xokotal. Maintenant maa ngi jox parole bi Assane Diouf comme ça mu nuyoo 5 minutes wala 3 minutes comme temps bi dafa xaw a gàtt bu ko defee ñu jox sëñ Mourtala. salaamaaleykum sama gars yi soxlawul wax ji di sori dellusiwaat nañ dellusiwaat bi ñu dellusi nag dellusi gàcce la parce que 2021 cité kër góor gi lañ dugg si woon man maa ngi fi ñëwoon 6h40 du matin buntu kër Ousmane Sonko témoin bi képp ku ko fekkewul woon da ngay dem ci YouTube nga xool man ak Ahmed Diop bu Sen TV mu jox ma micro di ma laaj dañ ñoo dóor lacrymogène may woote di woo jeunesse bu Sénégal pour ñu xeex injustice tey ñu dellu siwaat fii toogaay bi nag am na loo xamante ni dina jaaxal sénégalais yu bari mais man maa ko sàkku parce que man xajuma ci gàcce moo tax kii nga xamante ni mooy Abdou Mbow di suñu frère ma teg ko sama wet parce que gàcce baaxul dafa am ñu doon xeexal xeex biñ doon xeex ak ñoom tey bu ñu demee ba ñoom ñu ànd ak ñun di xeex bu mel noonu loolu gàcce la ci ñun kon Ousmane Sonko gàcceel nga waa Sénégal toroxal nga jeunesse bi nga xamante ni ñoom ñoo joxe seen bakkan toroxal nga suñu yaay yi nga xamante ni dañoo dajji seeni cantine dajji seeni bitik commerçant marchand ambulant képp ku mu mën a doon ci biir Sénégal parce que ba ñuy xeexaluñ la woon yow ñun Sénégal lañ doon xeexal te li ñuy xeexal Sénégal mooy liberté d'expression moo ci jiitu muy ci presse bi muy ci askan bi muy ci marchand ambulant bi muy ci dawalkatu sareet bi muy ci maçon bi chauffeuru taxi bi képp koo xamante ni yaa ngi yewoo Sénégal te gàcce gi dafa commencé keroog bi chauffeuru taxi yi jógee ne dañoo bëgg a def rassemblement keroog bi marchand ambulant yi jógee ne dañoo def rassemblement dañ ko bëgg a def ñu gàntal leen ko foofu la gàcce commencé ma di leen xamal nag lu gàtt ci ay teggin barki Seydina Mohamed ci ay teggin parce que lépp lu ñu mayul woon Macky Sall wallahi duñ leen ko may te tey la ñu gën a am doole pour faj suñu mer parce que yéen a ubbi école bi jàngale diffamation yéen a ubbi école bi jàngale kàddu yi ngeen di bañ a dégg parce que boo demee France dañ lay wax menteur directement boo demee États-Unis day call you are a liar boo ñëwee Sénégal dañ ñuy wax suñu papa yeeg suñu yaay yi bàyyil fen loolu kenn mënu koo dindi ku fen ñu wax la da ngaa fen fii bu ñu bëggee réew mi baax yéen ngeen ñëw ne rupture foofu ngeen di commencé ñu di ko waxe ni mu amee jeex na tàkk loolu rek laa amoon lu may wax wasalaam. merci beaucoup Assane comme temps bi dafa gàtt ñu woo sunu frère Mourtala Seck mu sànni ci kàddu. bon asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp maa ngi tudd Mourtala Seck doon le coordonnateur du collectif Ñoo Lank mais tey dama fi teew en tant que sénégalais lambda dama am lu ma bett parce que 2021 su ma fi toogee c'est parce que 2021 dama bokkoon ci ñu defaloon